Nous avons
dañ leen di ñaanal yàlla ñu yàgg fi. waaye ñun ak yow nag dootu ñu noppeeti incha allahu taala. ci kattanu yàlla ak baax. jërëjëf. façon bu ne ñu ngi koy jël. malheureusement. dégguloo ñu. lii xew nag. li ma ciy indi man li ma ci gën a metti. du sax affaire Sonko dëgg la metti na. ak li ñu ko teg ak li ñu ko wax. te li ma jot a dégg yëpp. ci média bi dégg ko ci ay nit déglu ko ci ay sources yoo xam ne wóor na ma ni ñii lu ñuy wax xam nañu ci lu leer lépp dañ ko comploté de A à Z. waaye nag olof Ndiaye nee na kuy gasal sa noon pax bu mu xóot ndax ëllëgay tax man nga ca dugg. fii lu ne xew na fi. yàlla ni pat rek di seetaan. ñu jàpp ni dafa fàtte déedéet dafa dënnir lu rek. président delloo sil sa xel. président delloo sil sa xel nga seetaat sa entourage. loolu benn la. bi ci des ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi assemblée nationale ñu teg leen fa. askan bi teg leen fa am ci ñoo xamante ni bi dara ñorul leen ludul lépp luy kontaanloo président rek ñu nga ca subaan ngoon guddeeg bëccëg. te bu leen fàtte ni. deratu nit ñi lañ leen di fayee ngeen koy lekk. te bu ngeen ci lekk billahi wa kitaabihi ëllëg a gi ñëw bu ngeen duggee biñ bàmmeel dinañ la dinañ leen ko laaj. su ma la tus alun na yow ma idin amin naay. alquran la. yéen nag gëmatu leen yàlla ñu si bare bare boog. wala bu ñu ko gëmee yaakaar nañ ni loolu yëpp ay caaxaan la. sama mag Moustapha Niass moo nekk président assemblée nationale. depuis le temps mi ngi ci ay pouvoir. depuis le temps Senghor Abdou Diouf. Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw ma bëggoon moom itam lépp lu ñu fa indi di ko woote en tant que mag mu fekkee lu bare te yàlla defal ko teranga lépp lu ko wóor ni lii ay complot la mu bañ caa dugg te des ak yàlla te xam ni yàlla ñëpp la fi nekkal. beneen bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice. boo ko dee seet bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. et c' est la vérité. fii nga xam ni tey jii mooy procureur sama benn wax rek laa koy fàttali mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw yonente bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu ñaar ñett safara lañu jëm rikk waay na ngeen bàyyi wax jooju. xel te xam ni yàlla du waxantu. ndax nit am dëggam ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu fexe ba néewal ko doole dugal ko ci kaso yaakaar ni rëcc ngeen xamuleen li xaw. kon delloo si leen seen xel man dama bokk ci ni ñu gëm ni fii ci Sénégal du ñëpp nag am na ci ñoo xam ni dañu intègre am jikko yu baax a baax a baax. ragal yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw ba tax lu ñu d' accord lu wane ni d' accord ñu ci waaye am na ñoo xam ni nag lu ñu leen indil rek ñu ànd ceeb moom. def leen ndànk. delloo si leen seen xel. delloo si leen seen sago. beneen bi ci des mooy li le peuple sénégalais ñoom lay waxanteel. di leen massawu coono te di leen wax ni yàlla jeexul. ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon ida shaabu yowman arada al xayata fala budda an yastajiba al qadar fala budda lil leyli an yanjali fala budda lil qaydi an yankasir. kon nag yéen le peuple sénégalais man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba dox muumu njaam gi ñu bëgg a takkalaat bees waaye ci façon boo xam ne. ñëpp dinañu xam ne taxaw nañu def nañu li ñu war a def waaye ma leen di ñaan léeg-léeg nga romb koo xam ne dafa bokk ci sénégalais lam daan day sànn dajale ba am oto ëpp naa làkk kooku nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel ba ñu xam ni réew mi santul fay santul sàll santul mbàkke santul si santul ay dara Ndiaye Sénégal Ndiaye lañu wax ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu ay doomu réew mi lañ bii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kaddu ñu delloo si xel lii ëpp na ñaaw na am na ñoo xam ne ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii
dañ ko wéddi da man dama bokkon ci ngeen balma ci ñu contrôle Ablaye Wade mbéccu na ko nak mang koy jéggal bu baax mom waaw li dal la amon ci lumay wax encore une fois di jéggal ci cadeau bi lama ci djublu won du vexé ken waye yi tamit bo dé nit di xam li xew ci réew mi da bokk ci réew mi nga gis lo xamni mi ngi am te sanni wo ci sa cadeau compliqué yeesu la Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ma sha Allah.